ba tey maa ngi dégg am ñu fiy wax heure ndogu dégg nga ko di wax ni heure ndogu il faut rek guddi jot loolu tamit laa bëggoon ñu waxtaanee ko ndax wax ji nga xam ne moo indi loola loolu maa ngi ca suratul baqara aya 187 dégg nga ko borom bi subhanahu wa taala di wax ne wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr fii nag mooy mbir mi nee na thumma atimu siyaama ila layli kon nee na bi muy wax ak yéen dafa mel ne ci guddi gi la nekkoon mu ne leen na ngeen lekk na ngeen naan mu ngi mel ni mi ngi positionné wu ci guddi gi lekk leen naan leen ba ligne bi nga xam ne ligne bu weex la ak ligne bi nga xam ne ligne bu ñuul la boobu nga xam ne ci fajar gi gis ngeen ko ligne bu weex bi ak ligne bu ñuul bi ca fajar gi boo leen ko gisee rek bàyyi leen lekk gi léegi nag ginnaaw ga nag summa atimu siyaama ngeen eggali koor ga ila layli ba ci guddi ga kon lii kon li mu wax ne eggali leen koor gi ba ci guddi ga moo tax gaa yi ne kon man damay dem ba ci guddi gi ndax aay bi moom moo tudd guddi waaw kon bu ko defee kon loolu moom mooy objet waxtaan bi dama bëgg yow ñëw ak yow ci guddi yooyu parce que guddi boo demee dañuy njëkkee déjà ci téere bi nga xam ni timis bi nga xam ne ñoom nee nañ bokkut ci guddi timis boobu nañ ko analyser ndor bu baax parce que dafa mel ni boo commencé gis bidéew yi rek guddi gi tàmbali na nga dem suratul an'am ay 76 yàlla mën na lan fa lamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban ba guddi ga ñëwee rek mu commencé gis ay bidéew te ñëpp xam nañu timis gi da ngay gis ay bidéew mu am leneen lu ko gën a leer lan moo tax guddi gi nekkul rek bu lëndëmee parce que guddi ñetti niveau moo am ci guddi gi am na guddi guy tàmbale ak guddi ca guddeem ga ak guddi guy jeex loolu lépp guddi la tudd dégg nga ko bu ko defee kon lu tax parce que yàlla moom moo ni guddi gi man maa koy yoor ci bëccëg ba moo tax moo leen di dugalante moo tax surtout Yaasin aya 37 lu mu la wax wa ayatun lahumul laylu naslaxu minhu nahar fa ida hum muslimun yàlla tuddee na guddi te fekk lëndama gudd dégg nga ko nee na loolu sama kawteef la ma indi leen guddi di ko yoor ci bëccëg ba fa ida hum ci mbetteel rek muslimun lëndëm na kon yàlla tuddee na guddi te fekk lëndama gudd dégg nga ko kon benn ngoog boo xam ne moo lay woon ni guddi gu lëndëm am na guddi gu lëndëm a guddi am na ndax yàllaa ko tudd wax naa la ne yuliju layla fi nahaar wa yuliju nahaar fi layl loolu xadiit yi ci bopp saaro moo la koy indil dégg nga ko ne man maay dugal guddi ci bëccëg bi maa koy dugal ci guddi gi dégg nga ko benn bi mi ngi naan la yuxshi layla nahaara guddi gi dafay dem ba muur bëccëg bi loolu Araf moo la ko wax Luqman 29 indil na la ko Faatiri 13 wax na la loolu yukawiru layl ala nahar wa yukawiru nahar ala layl loolu Zumar moo la ko indil ca bopp saar wa kaw wara nag mooy maanaam adxala rek dugal na donc yàlla mooy dugal moo leen dugalante ñoom ñaar kon yàlla bu ne maa ngi waat ci guddi gi yàlla war na ci guddi suuratul layli waaye daf ne ida yaxsha bu muuree kon ida xarfu ishaara la luy wane benn possibilité dégg nga ko guddi gi bu muuree kon loolu xel bu baax ak xel boo xam ni dégg nga ko ku am xel daal dina ci dégg ne kon guddi gi mën naa ñàkk a muur te guddi lay tudd wan nahaari ida tajalla maa ngi waat ci bëccëg bu feeñee kon loolu moo lay wan ni bëccëg it mën naa tudd bëccëg te fekk feeñagul ndax gisuma kenn koo xam ne day xaar ba jant bi génn muy doog na léegi dootuma lekkati ndax loolu yàlla da ko firi ci téere ba mu leer xataa yatabayyana lakum al-xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri
waxul ashams gis nga ko te booy xool nag ñaar yooyu benn bi la bi maanaam fajar gi ak timis bi ñoo bokk at nit ñi melokaan yi benn la dégg nga ko kon yàlla tudd na bëccëg tudd na guddi bu muuree tudd na guddi bu muuragut te loolu lépp guddi la ko tuddee guddi gi nga xam ne tamit dem na ba nekk kukku noonu it wax na ci boo demee ci suratul falaq ca verset 3 ba rambi mi ngi wax ne wa min sharri ghasiqin idha waqaba ñu ngi muslu ci ayu guddi mais gis nga guddi boobu moo indi guddi boo xam ne ghasiq la dafa dem ba muur ba ñuul kokk idha waqaba yaani idha daxala bu duggee gis nga ko bu ko defee kon loolu tamit beneen étape la ci guddi mooy bu demee ba nekk ghasiq bu demee ba muur nag ñuul kokk ba heure bi nga xam ne ci lañu war a julli al isha heure bi nga xam ne ci lañu war a julli gée yàlla bi mu koy wax ci alquran noonu la ko waxee dafa utiliser baatub guddi googu nga xam ne dem na ba ñuul kokk suratul isra ay 78 lu mu la wax aqimi salaat li duluki shamsi ila ghasaqi layli gis nga ko ila ghasaqi layli kon munoo ko def ci rek ci début de la nuit munoo ko def waaw heure bi ñu ndogu noonu loolu munoo fa julli gée il faut nga bàyyi ba ila ghasaqi layl ba guddi gi dem ba muur lépp ñuul kokk waxtoo ngay julli gée bu ko defee ba tey ñu xam ni tamit alquran bi ci arab la wàcc ndax yàlla moo ni surtout Ibrahim ci bopp saar ba lu mu wax wa ma arsalna musu ñoo yónni min rasulin ci ab yonent illa bi lisaani qawmihi yonent biñ mësa yónni rek ci làkku waa dëkkam booba mu dëkk foofu mu juddoo la ñuy làkk ci làkk boobu laay dugal sama message dégg nga kon ñëpp xanaa kenn weddiwut ne yonent bi ab arab la woon bu ko defee kon ci làkku arab kon te ñooñu rek nañ doon waxee noonu foofu la dugal message ba dégg nga ko surtout Nahl 103 it wax na la ko hada lisaanun arabiyyun mubiin téere bi kon làkku arab la bu leer Shu'ara 195 it ma ngi la koy wax bi lisaanin arabiyyin mubiin kon arab la dégg nga ko léegi bu ko defee kon dama bëgg a ñëw ak yow ci al-layl muy guddi la lay tekk ci arab ñu dem ci lisaanul arab téere boobu tudd lisaanul arab nga xam ni Ibnul Manzour maa ngi koy wax mu ne al-layl guddi aqibu nahar moom moo jàkkaarloog bëccëg wa mabda'uhu tàmbale fan la tàmbale moom guddi min ghurubi shams jant bi bu suuxee rek guddi tàmbale na dégg nga ko boo demee tamit ci xaamusul muhiit loolu la lay wax moom sax moo ko gën a kii ndax nee na la guddi mi ngi tàmbalee ci maghribi shams al-layl min maghribi shams ila tulu'il fajr mi ngi tàmbalee ci bu jant bi suuxee ma ngay jeexee ci bu fajar gi feqe loolu kon xaamusul muhiit moo la koy wax dégg nga te ci baatub arab rek ndax arab yi daal nañ def ay poème balaa alquran na ñëw ci poème yooyu dañ ci daan dégg wax jooju dégg nga ko laylun a laylu guddi goo xam ni lëndëm na kiris loolu beneen étape ci guddi la shadidu zulma kon al-layl boo demee ci al-maani mi ngi naan la min maghribi shams ila tulu'iha dégg nga ko jant bi bu suuxee guddi tàmbale na bu jugaatee guddi ga jeex na kon bu ko defee kon shu'ara jahiliya ñoom it wax nañ ca loola xam naa fa lay yemale waxtaan bi bala vocal bi di gën a gudd zaarani am na ko ma ziyaare wal laylu alaylu boobu lan guddi gi lëndëm na kiris dégg nga ko na aysul ajfani ak xalu waaye it Chanfara it wax na ko dégg nga ko Chanfara nee na am na ñu koy tuddee Chanfari fa ayamtu niswaanan bon wax ci nag amul njëriñ waaye poésie la rek day tagg boppam daal naan la fa ayamtu niswaanan am na jigéen ñoo xam ni man maa leen tenjuloo maanaam maa rey seen jëkkër lay bëgg a wax rek wa aytamtu alidatan am na xale yoo xam ni maa leen def jirim maanaam maa rey seen baay rek wa udtu kama abdatu
wal laylu alaylu ma dellu comme na ma dikkee woon te booba dénk ko guddi gi mi ngi ñuul kiris gisoo ko dafa am guddi bu ñuul kukku nga xam ni mooy ci dëgg guddi ga mu am guddi goo xam ni mi ngi doog a tàmbali mooy ci timis ga mu am guddi goo xam ni maa ngay jeex mooy ci fajar ga asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.